sama gars yi ñu ngi leen di xoolal nañ déglu nañ déglu dafa am Pape Sidi dafa am lu wax doy waar lu yéeme la loo xam ne nan la war a mën a nekk ci réew moom réew si réew moom ay borom dañu naan ay borom dañu naan dañuy ay analyse dañu naan ay borom dañu naan ay borom xam ne diine doon fépp foo lamb daal dañu naan ay borom xam nan lañ defee Pape Sidi wax question la nañ déglu bu baax nañ déglu bu baax nañ déglu Pape Sidi wax ju doy waar la wax ju doy waar la yéeme yoo xam ne ginnaaw dafa am benn anecdote bu ma leen di nettali du njaareem ay jeunes yi recevoir di leen promouvoir yi créé dafa am benn tëgg bu nekk njaareem créé pistolet boo xam ne boo xoolee da nga koy jaawale naan pistolet original dans un état normal dañ koy jël boo jënd arme ci américain yi wala ci russe xool naka la ñuy développé loolu dañ ko jàpp seen njaareem dañ ko seen njaareem saraku papa la voilà parce que dama xam ni réew yi ci àdduna teg xam-xam toll ci xam-xam toll ci àdduna bi dominer àdduna bi réew mel na mu nekk yaa ngi xante maanaam li science di soxla ci science nga am ci koo xam ne ci sa réew lay juddoo màgg ci sa réew yaru koo xam ne day defar mbir moo xam muy lu jëm ci téléphone lu jëm ci wàllu pistolet boobu lu jëm ci wàllu avion lépp loo xam ne si daal moo dox ba agsi ci jamono yi réew mel na mu nekk am jenn doom joo xam ne si mi ngi ci sa biir di ko liggéey nga xam ne si non seulement moom dina ko réew mi daan jéggaani nga xam ne si faneen ci lu cher ay moyens yu xaw a jafe nga yem ci sa dëkk nga yem sa doomi dëkk joo xam ne tuuti ngay yëngu boo defee di nga ko dimbali di nga dimbali wàlla affaire li mu wax ni c'est honteux yéeme la laa lay wax parce que dañu mel ni kon nit ñi waruñu am lii day tax xam-xam bu demee au lieu nga wane ko doo ko ñemee fësal non lii kenn xamul lan la parce que borom xam-xam dañ koy woo ni ko yow yaa defar li mu ne waaw nga saytu ko ba muy moom nga wutal ko ay jumtukaay ay moyens yoo xam ne si dina mën a def loo xam ne si yow da nga daan jéggaane di ko wuti moom dina dem fenn moom affaire baax sa affaire baax dootoo jéggaane wante yow yaa defar waaw mën naa ko defar waaw mën naa ko defar lii de moom dañ koy tere kaay daal di la rapp tëj affaire bu doy waar doy na waar yéeme na vraiment trop Pape Sidi li mu révélé yéeme la affaire bu yéeme la te effectivement moom dañuy faral invité ñu demee créer ay mbir yu grave yoo xam ne wër la ñi bu ñu encadré woon liggéey bu doy waar ñooñu la ñuy minimiser kenn du leen faale kenn du leen toppatoo or gis nga sax moom mu ne dañ ko woo tëj ko subhanallah